يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلوات الله والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وجل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي ناوي وقلبي أرشدا. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal àq di leen baal àq di jiital ci nuyoo bi jëwriñ ji nu àndal mooy sëñ Mamor mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu Xaadimu Rasuul ak mbooleem rakkam yi ànd ak moom yëpp suñ ci tuddee sëñ Abdoulaye rek day ëmb yëpp ak doomi Cheikh yi mu àndal nga xam ne depuis sëñ Mourtada moom ñoo may ànd ku demee ni sunu kilifa sëñ Mourtada Amar di xalifa gardien nekk ci wetu sëñ bi nan nekke woon ci wetu sëñ Mourtada Mbacké journaliste yi mu àndal yëpp suñ ci tuddee sunu xarit Serigne Cheikh Amar comme ni ko sëñ Mourtada si Abdou Fatah leerale moo jiite groupe communication bu Serigne Mamor ICAP télévision ak ICAP média yëpp moo ko jiite fu sëñ bi dem itam mooy ànd ak moom di leeral liggéeyu sëriñ bi ni mu koy leeral itam lépp lu baax Touba lu nekk soo demee di ca fekk loxoom moom la ñuy séqal waxtaan dañ séq ak moom waxtaan fii ci taabal bi di nuyu sunu kilifa Serigne Cheikhouna Mbacké di ko ñaanal yàlla mu taxawu ko sàmm ko liggéey bii ngeen yor mu àndal koog yéen jiite leen ba yàlla def tey lam manan ak nam daan taxawe xañ na xelam ak i xelaatam ma nga ca waaye nag kattanam mayatut ko ñun ñëpp ñu ànd ñaanal ko yàlla yàlla sàmm ko bàyyi ko ci sunu kanam ba ca kanami kanam di nuyu itam jëwriñ yi mu àndalal ku demee ni sëñ Dame lay ci postéefam ci bëggam lu baax ci bëggam liggéey bii jëm kanam lool yéen ñëpp ngeen mën koo seere ñu di ko siyaar ak mboolem jëwriñ yi mu àndal di nuyu Serigne Mourtada moom sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallou mi fi jóge léegi di tuut tànk waaye bokk ci tuut tànk Serigne Touba yi nga xam ne lépp luy dox ci dëkk ba ca lu baax loxoom a nga ca ñu ngi koy siyaar te di ko ñaanal yàlla yàlla sàmmal nu ko sàmmal nu xelam sàmmal nu itam ay xelaatam ba ñam àndal ci Touba ca kanam sunu borom jàppale ko dama ko wax Serigne Abibou moom sëñ Fallou ñoo bokkan benn classe bi ñuy jàng loo ko siyaar wax ko ne ko sëñ bi sëñ Touba day feeñal mbiram saa su nekk rek sëñ Touba day feeñal mbiram saa su nekk rek sëñ bi kay kon lii dana dem ba jëmmi jamono leneen lu Touba ca kanam dina feeñal Serigne Touba ci dëkk bi nan ko nan ci bàyyi xel ndax sëñ bee ko liggéeyal yàlla kenn foogu kon Touba ca kanam kon nu bàyyi xel li sëñ Mourtada doon wax sunu kilifa gi ma leen doon présenté egsi na muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada Amar dama koo wax ne ko sunu dematee ci mbooloo mi bul wax sax génnal toog ci taabal ji ña la xama nag sëñ Mourtada suñu la xoolee seen xel dellu ci sëñ Mourtada loolu la ko sunu borom defal la sëñ Massamba féete woon Serigne Touba fa la féete woon sëñ Mourtada sëñ bi waxee ca kàddoom yu gàttee mooy jël leeral ko ba mbooloo yu mën koo dégg
sëñ bi jóge fi mu am ngor lool am kóllëre nekkit kilifa nekkub xalifa waaye mu won ginnaaw loolu lépp nag seere ko waaye seere sëñ Mamor nag nekk ci wetam wan ko ne que liggéey bii jëwrin nga ci waaye jëwrin laa ci ndax ku tedd kaa ma fi tegal te dinaa ko ànd ak yow bala nga ci bëgg nga am ko loolu ñëpp seere nañ ko kon yal na la fi yàlla bàyyi yal na la yàlla sàmmal la sam xel sàmmal la say xelaat ba li nga bëggal sëñ bi ci liggéey bi yëpp nga ànd koo kilifa gi ko àndal man koo leeral nuyu naa sëñ daam gis nga lii nuy waxtaane sëñ daam nii ku ko jëlan teg ko ci taabal ji ne ko sëñ daam sëñ Mourtala lan la réalisé kan mooy sëñ Mourtala wallahi di leen ci wax loo xam yéen ñëpp mën ngeen koo jariñoo du xam-xam da koo dund ci jamonoy sëñ bi dund ko ci jamonoy sëñ Mamor ak pëstéefam kon sëñ daam yàlla na fi yàlla yàggal yàlla sàmm la ak mbooleem ñi nga àndal ni nu fas yéenee doxale waxtaan wi ndax waxtu wi duñu ko may sëñ Mor Ngiraan mii moom sëñ Mbay Ngiraan di sama rak dama bëgg su ma ko joxee mu tënkal nu tuuti ci Serigne Mourtala su noppee dinaa jox sama xarit Serigne Cheikh Amar mii mu tënkal nu lenn ci liggéey Serigne Mamor bi loo xam ne da koo dund ànd kook sëñ Mamor te saa su nekk mu nekk ci su noppee nag jox sunu kilifa mu tëjal nu jotaay bi muy sëñ Mourtala su noppee ñu jox sunu kilifa mu dénk nu tëjal nu jotaay bi waaw sëñ Jili Bousso yaakaar naa ne duñ leen ko présenté ma nga fële ci Sicile nekk nañ fa sëñ Mourtala ba léegi fa la nekkal sëñ Mamor saa su ne mi ngi ci wetu Mamor confédération bi nga xam ne sëñ bee ko sosal boppam ci ñi ko jiite ci la bokk mook sëñ Moubarak Lo ak sëñ Dame mii kon sëñ Jili yàlla na sunu borom taxawu sàmm la ba li nga bëgg a liggéeyal sëñ bi ci wetu sëñ bi rek nga liggéey ko sëriñ bi nag muy Cheikh Mourtala ku neex a waxtaane la gis nga nii nuy waxtaane Touba ca kanam nga xam ne benn phénomène la bu feeñ ci liggéeyam Serigne Touba maam sëñ Mourtala ni la ko Serigne Touba tànne ne ko li ma bëgg yaa ma koy defal loolu moom kenn umpalew ko te sëñ bi da koo bind te ku mën a yër mën a jàngat mën a xam ne lii sasu sëñ Mourtala la dinaa ci indi ñaar benn bi Serigne Touba dafa bind ci wasilatu rubo lakka mata bi sukrin waridan yaa waasihan wasaxtali bi murtada loolu yow yàlla bi mu jëflanteeg moom ci ay teggi nag yëpp dafa wax ne ko yow mi aji yaatal ji maa ngi ñaan nga yaatal ma sama liggéey bii ndax maa ngi dem te it lu war a am continuer la kon yaatal ma ko ci murtada beneen bi mu ñëwee ba Njaaréem nekk résidence surveillée fii ci Diourbel nga xam ne ñëpp jàpp ne Sëñ Tuubaa dootul génn Njaaréem mu wax lu doy waar mu bind ci xalimaam ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi lhuruf sa yuxaatibu nasara fi uqri daarihim wa sawfa yakunu min baynihim man sa yahdihumullah mu ne yàlla seere ne man mii bind araf yii dinaa jóg ak sama tànk dem ca réewi tubaab ya waxuma seen suuf sa waaye seen ruq ya ak saal ya dinaa ca dugg lan ma doon bañal Sénégal ba tax ñu génne ma ngeen ko fa yëkkati ba ñëpp dégg ko te duñ ko mën a bañ waaye la ca doy waar mën naa am sax ñu jóge ci ñoom nekk seen i sët ak seen i doom bokk ci liggéey bi jiite liggéey bi te kenn du ko mën a faj loolu am na daayira Ansaaru Diin Saliou Mbacke ko jiitu nangami tubaab ñu ngi liggéey ci yoon wi loo xam ne nii niiw na ko juddoo ci yoon wi jànge ci yoon wi mën koo liggéey kon la sëñ Touba ñaanal am na sëñ Mourtala jóg ak tànkam ñëw ci réewi tubaab yi dem ci ruq yeeg saal yeeg yëpp wax ak yéen junju leen ay këri lislaam sukkandiku ko ci Serigne Touba ci njàngaleem Serigne Touba la ko sukkandiku njàngaleem Serigne Touba ñaan sunu borom wa jàmmilan na daariya inda Touba wa ayu duriya ayaasa Touba yow yàlla maa ngi ñaan te ba mu koy wax mbaarum ngeer la yor sëñ bi leeral na ko léegi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga méebaleel ma sama kër gi nekk Touba méebaleel ma ko waaye feneen fu ma am kër ci àdduna bi yow sunu borom nag ma ko méebaleel kër gii di Rimini tabbi woon na ca ñaanu Serigne Touba googee te booba ba mu koy ñaan mi ngi dëkk ci mbaarum ngeer ci Touba kon Serigne bi la yàlla liggéeyloo mu jóg ak tànkam dugg ci Afrique dugg Europe
dugg asi yaatal liggéey Serigne Touba bi ba foo dem tey da nga naan fii kat moog la waa Touba yi dund moom la ñuy dund mooy Rimini gii yaakaar naa sëñ Daam ak sëñ Mamoor leeral nañ ci lu am solo démb fii nin jote ci kër geeg ni ko sëñ Moutala tege ci loxol sëñ Mamoor ba sëñ Mamoor ñëw ubbil ko boppam keroog koy ubbi ñoo ànd loolu mu ne ci kër gi laa jëkk a jote mission man Serigne Mamoor kër gi ci laa jëkk a jote mission fii ci Europe te loolu dëgg la yéen a ko seere ci moom sëñ Moutala teg ko ci loxo mu ñëw ubbil leen ko kon ni ñu def rek dañu jëkkanteeg waxtaan wi sëñ Mor dañoo bëgg nga tënkal nu ci dunduk Serigne Moutala kan mooy sëñ Moutala nga tënkal nu ci tuuti rek ñu door a jox sëñ Cheikh Amar mu leeral nu ci liggéeyam sëñ Mamoor ay minutes yu gàtt rek bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw jiital sant sunu borom subhanahu wa taala ci tawféex ju rëy ji mu nu may jataay bii daaw mu may nu fekke ko te ren mu mayaat nu fekke gi ku mu doon ci nun waxtu wu dugg bay jeex soo ko doon takkuloo noy yi mu ciy noyyi dana ci lot te moo ne noo gu nekk min ni'amillahi kon wa in taxudu ni'matallahi la tuxsuha noo ngi ñaan ñi fekke woon daaw te ren yàlla dogalul nu fekke ko suñ borom defal leen ak njëggal ak yërmande bu dee ñu nekk ci ay xat-xat lañu walla tawat naam fekke nañ waaye tëlul suñ borom la tee ñu tal mu dox seen digganteeg loola ba ñu génn ci jàmm noo ngi ñaan sunu borom ci mbaaxam ak kattanam mu may nu bu déwénee nu fekkewaat ko total noo ngi jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi ak ñaan yi sayxi suyuuxi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sunu borom dolli ko gudd fan te dolli ko ak wér ba yéeneem ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne mooy yéene yi waajuram yëpp jiitu ak magam yu baax yi sun borom bàyyi ko fi ba man ko àggali ni mu ko bëgg saaxiran wa baatinan noo ngi koy ñaanal itam jëwriñu liggéey bii ñu nekk di sëñ Mamoor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada noo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala liggéey bu tedd bii nga xam ne moom la ko waajuram yu baax wi bàyyee tam weesu jëm ci yàlla jëmi ci suñu borom bàyyi ko fi ci jàmm ba fi mu ko yéenee àggale lépp mu mën ko faa àggale saaxiran wa baatinan wa ma salika ala llahi bi aziz di nuyu ak a siyaare bu baax sunu kilifa yi nu bokkal jataay bi yépp mu mel ni su ma tuddee sëñ Moutala Amar mii day mel ne tudd naa mboolem ñi ànd ak sëriñ bi ñëpp waaye day mel ne tudd naa ñi nga xam ne itam liggéey bi ay jëwriñ lañ ci te fekke ci lu bari kon maa ngi koy nuyu di ko siyaare ngir bañ a guddal gannaaw al oustaz sëriñ Abdou Ndong jaar na ci lim kilifa yi yëpp ak jànkati xasida yi kon damay nuyu ak siyaare mbokki taalibe yi Rimini yëpp sëñ Daam léegi maa ngi jaarale nuyoo bi ci moom ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi yëpp nuyu siyaare bu baax sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa barab bii kër gi dafi taxawaay bu mat sëkk te démb mu wax fi kàddu yu tedd yu rafet yi mu fi yëkkati noo ngi ñaan suñu borom dolli ko ak wér guddal fanam mottuli ay mébétam saaxiran wa baatinan xam naa li ma oustaz wax ne naa ko tënk ci ay minutes dana jafe lool waaw ndax ku mel ni Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam ne li nu ci xam mën naa wax ne suñ ko doon waxtaanee ci ay jataay yu gudd yi du tax ñu jeexal ko
te lañ ca xam nañ xel ne li ñu ci xamul moo ko ëpp fuuf te gannaaw nag lanu ca xam tuuti la te loola la muy tuuti xajut ci ay jataay te wolof dañoo wax ne lu du doy loo ca am rek mu doy kon dañuy njëkkante ak waxtu wi rek tënk waaye ñu xam ne alxuraan daa wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haasihi alxaqu wa maw'izatun wa sikra lil mu'minin yonent bi ci boppam suñu borom dane ko ñëwal ma waxtaanal la nii ñuy def ci waxtaane ku baax yonent moom yàlla moo ko defal wax ko it ne ko wax ji it du bànneex kese rek waaye daa am ay njariñ yu ci ne ndax day dolli pas-pas ak dëgëral sa ngëm waaye it dana nekk ak waar ci yow te dana la fàttali loolee nag moo tax ngay jàng waskur yi ci alquran fil kitaabi Ibrahim fil kitaabi Muusa fil kitaabi Ismaayil ba ci jigéen ñi fil kitaabi Maryam bu ci nekk ñëw na kon nag tey bi ñuy bëgg a waxtaane mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Cheikhul Khadim jàmbaar jooju nga xam ne yëngoom akuk dalam lépp jeexal na ko ci taxawu nit ñi ak liggéeyal lislaam ak jëm ci yàlla ak jëmale ci jaarale ko ci njàngalem Serigne Touba taxawal ci biir réew mi ak bitim réew ay daara yu yaatu liggéeyal lislaam liggéey boo xam ne képp ko ami bët la sëñ Blaat waxoon tey gis boo ko xoolee gis ko soo ko lambee daj ko loolu it mu bàyyi fi doomam ju baax ji xalifaam bi di sëñ Mamor liggéey boobu itam ku ne xam ne yokku na ko bu baax a baax ci barkeem nag moom sëñ Mourtala ci barkeem sëñ Mourtala sëñ Mamor yokku na ci liggéey bi ñu ko bàyyee kon noo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax a baax te mottali yéeneem saahiran wa batinan kon kiñ bëgg a waxtaane di Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Cheikhul Khadim xam ngeen ne arab dañuy bañ lool nga ne da ngay taarixal nit bëgg a waxtaan ci moom te xamle woo ko waaye bu ñu ne la Serigne Touba mooy waajuram rek xaniyun an taarif la day doy sëkk waaye bu ñu ne la kan mooy waajuram ci wàllu jigéen ñi waajuram wu jigéen da ngay wax ne mooy soxna Fat Tuuti Jóob wala soxna Faati Matu Jóob ñu koy wax soxna Fat Tuuti waajuram woowu di soxna Fat Tuuti ku liggéeyal Serigne Touba la soxna la soo xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko ci Daaru Alimil Xabiir waaye it liggéeyal alxuraan it ci bind ba bindal na Serigne Touba juróomi kaamil weeru koor la génn àdduna tolloo woon ak bisub ajjuma ci la génn àdduna ci ñaar fukki fan ak ñaar ci koor jamono yooyu sëriñ bi mi ngi njaareem soxna Fat Tuuti mi wayjuru sëñ Mourtala kon mi ngi ci armée li njaareem lañu ko denc sëñ ma Lamine Jóob itam martial na ko wax na ne fa ummina tuuti bi kab bi keef gi ak baa gi mooy ñaar fukki fan ak ñaar yi mu génn àdduna ramadana fii laylatul jumuati mawtu hastabana qad katabat bi yadiha mazaifa tuaddu xamsatan turaka arif li xayriha min jumlati niswani tihil maziya min asudani akay ak may la ci li nu xam noonu ci réew mii nu nekk di Sénégal déggoo mukk ci taarixu mag ñi ku ñuy wax ne waajuram wu jigéen bi jàng na alxuraan ba mokkal ko wëlbatiku di ko bind te du ko xool di bind ay kaamin benn ñaar ñett ba juróom mu jox ko sëñ Tuubaa laxasaayu liggéeyal ko wax dëgg yàlla jàngunu ci taarix noonu wala ñu mës a dégg ci taarixu lislaam jigéen ju liggéey loolu kooku mooy soxna Fat Tuuti way juru Cheikh Mouhamadoul Mourtada
soxna Fat Tuuti moomu nag ñu xam ne waajuram mooy soxna Fati Takku Jóob soxna Fat Takku moomu nag ki ñuy wax alwali as-sahid moo ko jur, moom la ñuy wooye Maam Samba Mariama. lu tax ñu koy wooyee alwali xam ngeen ne bi nu koy faat dañ koo fekk mu nekk ci ron garab di jàngale, waxtu yoor yoor la, ña ko def ba ñu dëppee ca takkusaan danoo fekk kerug yoor yoor gi tiim ko nanguwut a tux. moo tax ñu ne dafa sëyit ndax dañ koo rey, waaye ker gi taxawit tuxuwutit tegtale ne dara la nag du nitu kes. ndax ker ku ne xam ne ne am na waxtu woo xam ne bu ni tollee fii ñu toog ker gi mi ngi rocceeku ndànk mën nañ koo bañ a yëg. sëñ bi da ciy misaal adduna sax ni mu demee, da koy misaal ci ker ni muy rocceekoo yow mi ci nekk doo ko yëg, waaye doo am lu dul nga yëg ne naaj wi agsi na. waaye moom keram ga tuxuwu, ña jëloon bakkanam te defe ne lañ def luñ war a def la, ndax jàppoon nañ ne ay jullit lañ te lañ koy woo daa gën lañ nekk, ba ñu wëlbatikoo lañ xam ne def nañu lu ëpp. waaye fekk na liñ naan jëf day fekk réccu wees. maamam ji di Maam Samba Mariama sëñ Mour laa bàyyi woon na ko xel lool. délégation bi ñu àndal sax am na ci waa këram koo xam ne turam la yor, moom la ko tudde sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko doon jàngal, ci biir daaraam la nekkoon. soxna Jaara moo doon ndey daara. Maam Samba Mariama moomu moo nu taarixal soxna Jaara, loo ci bëgg a xam ci moom ngay dellu. moo tax soxna Ami Cheikh moom Serigne Touba bi mu wéyee jaaratullahi da ko jox sëñ Moussa Ka ngir mu toppal ko. sëñ Moussa bi mu toppee xasida gi ba noppi, ba muy kañ soxna Ami Cheikh dane Maam Samba Mariama lam wax ca way wa kenn dootu ko jot. xamdan li man jaxalaay taalif wa minallah mooy maami aminatin mi way wile way sët yàgg naa nuru maamam jaaratullah. xam ngeen ne Maam Samba Mariama Masamba Anta Ceebo moo ko jur, ñu koy wax Masamba Anta Jóob. ci maam moomu da nga gis ne sëñ Mourla ci la daje ak sëñ Masamba, ndax Masamba Anta Ceebo moo jur moo xujja Kumba Jóob borom mu xaddamatul kokki moom Maam Samba Mariama ñoo bokk benn baay. moo xujja Kumba Jóob jur soxna Aysatu Jóob ñu koy woy Isa Jéey mii ndey sëriñ Masamba. foofu la sëñ Masamba daje ak sëñ Mourla ci menn maam ci kokki. Masamba Anta Ceebo moomu Madun Pend Buyo moo ko jur, Maxtar Numbe ko jur. Maxtar Numbe moomu mooy maami kokki. sëñ Tuubaa keroog bi mu génnee 18 safar muy màggal gi, yoor yooru gaaw boobu mu génne Mbàkke Bari te fanaani jeewal ba mu xëyee ca dimanche jooju kokki la ko yendu ba mën na noo wax ne sax ba mu fay jóge julli na gee ba noppi door a jëm Louga. te wax na ne kokki kër Maxtaar Numbe la yendu ji. Sëñ Tuubaa wax na ne ki mu yendu ci këram booba mooy sangu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbooleem ci jamonoom, ci mbooleem koo xam ne nekk nga ci suufus Kajoor. sayyidi kulli man kaana fi ardillahi taala Kajoor. Maxtaar Numbe xam ngeen ne ku yaatu la, 70 ans la dund ci àdduna. Sëriñ Bachiru taarixal na ko ci ñaari bayit fii jey xasin ajratil muxtaar yi mawlidu jaddi kokkihil muxtaar yi wa humruhu jaddan yahullu ilma wa awrasa xisban wa afada xunma. kon kooku mooy maamam. Cheikh Mouhamadul Murtada bokk na ci jagle yi ko suñu borom jagleel mu gane àdduna ci barab boo xam ne Sëñ Tuubaa ko sanc mu am ñaari turi yàlla. xam nga sëriñ bi dëkkam yépp turi yàlla lay am. boo ne Daaru Salaam moo ko sanc, Daarul Manaan, Daarul Quddus, Daarul Minan, dëkk bu ci ne
tur yàlla lay laaf waaye sëñ Mourtala nag dëkk bii mu gënee adduna sëñ bi da ko doublé ci ñaari tur yàlla yoo xam ne yëpp dafa jëm ci xam-xam jàng ak jàngale loolu làmboo na mission muy al alim al xabir daarul alim al xabir foofu la gënee adduna mu arrixoon yi bind nañ ci lu bari waaye rabiul awal muy weer wi nga xam ne moom ci boppam wax na sëñ Mourtala Amar mii ñu toogal wax na ko ci làmmiñam ne ko Sëriñ Tuubaa wax na ci moom keroog bi mu gënee adduna ne ko yonent bi bokkuma kenn yonent bi bokkut ak sëñ Mourtala kenn ndax bis bi ñu gàmmo lañ wax ne bi mu dellusee la gënee adduna ñu wax ne yow ma sabti la tollool bisu dib samedi la doon ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru gàmmo at mi tolloog 1340 loolu kon da ngay mën a wax ne kon mi ngi war a tolloog le 26 11e mois 1921 ci barab boobu ma wax dëkk boobu ma wax di Daaru Alimil Xabir nga xam ne sëriñ bi moo fa dëhaloon sëñ daa Abdourahmane Lo mooy maami sëñ Mamoor mii digal ko muy jàngale alxuraan foofu mu doon barab boo xam ne itam lu baree bari ci njabootu sëriñ Touba gi foofa lañ feeñe xam ngeen ni sëriñ bi mu jógee Jolof jëm si njaareem bi mu agsee ba wàcc foofu la jox ndigal sëñ daam njabootam gi nekk foofu def nañ fa lu mat ñaar fukki at diggante bi fi sëriñ bi nekk njaareem lépp njaboot gi foofa la ñu nekk donte léeg-léeg am ci njaboot gi ñu ñëw njaareem dellu waaye Daaru Alim moo nekkoon barab bi waaye it njabootu sëñ Tuubaa gi toll ci jàng alxuraan ñëpp ci barab boobu la ñu jànge kon barab boobu it ba tey moo doonoon daara yoonu murid kon moom ci biir daara la gën a adduna fa la feeñ sëriñ Moussa Abdourahmane Lo gis nañu ci ay mbindam ak i nettaleem mu wax ne moom bi muy gëstu loolu jamono boobu dafa dem ci soxna Njaxat Sill mi nga xam ne bokkoon na ci waa Barsaq ci min ummahatil muridin di ko laaj mu ne bokk na ci soxna Njaxat xabu moo ko wax ne ko ci biir rabiul awal weeru gàmmo wi ci la am muy nii ma ko nettalee waaye itam weeru gàmmo woowu keroog bi mu teroo ba ni muy jeexee bis bu set sëñ Abdourahmane dana terale sëñ Mourtala dana ko terale gàtt boo xam ne kuy mu mag moo xam ne daf koy rendi lu jiitu mu bi muy gënee àdduna ba weeru gàmmo woowu jeex bañ dugg rabiu saani bi ba am ci ay fan nee na loolu biñ ko seetee mi ngi nekkoon fanweeri kuuy ak ñett yoo xam ne bokk na ca teraanga yi nga xam ne sëñ Abdourahmane Lo defal na ko mu doon koo xam ne itam sëñ Daam Abdourahmane la Sëriñ Tuubaa jox ndigal ngir mu jox ko aw tur waaye moom lim ne yonent bi seq ko kenn feeñ na ci moom ndax bi muy ñëw daa àndaale turam waaw li sëñ Tuubaa wax waaw mu ne sëñ Tuubaa moo wax ne dañ koo laaj ne ko nee na moo laaj sëñ Mourtala ne ko dañoo wax ne bi nga gënee àdduna ku baax ki daa wax ne yonent bee dellu si waat nee mu ne waxul loolu de sëñ bi waxul loolu de nee na sëñ Mourtala ne li sëñ Tuubaa wax mooy kii fi ñëw yonent bi seq ko kenn mu ne loolu moo tax mu indi Mourtada gi muy Muhammad muy tur wi nga xam ne moom la àndaale sëñ da Abdourahmane Lo làqabal ko Mourtada ji bismillah waaw du ma ci damay bañ a mu gudd waaw mu làqabal ci Mourtada gi ginnaaw tur wi kon bi mu tollee ci dal jàng alquran itam xam ngeen ne mu dal foofu ci Daaru Alimil Xabir sëñ da Abdourahmane tàmbali ko njàngum alquranam waaye diggante boobu it sëñ Moussa andi na ko Husnu Maab
muy fi ñuy wax Tindodi ginnaaw bi sëriñ bi delloo ci boroomam sëñ Mourou Moussa andi ko foofu ci Tindodi muy jàng ci nijaayam waaye nijaay sëñ Cheikh Mouhamadou Moussa muy sëñ Mouhamadou Makhtar Ali Lo di mbokkum soxna Aminta Lo sëñ Mourou laa di jàng foofu ci moom waaye njàngum alxuraanam bi mu matee it mu sóobu ci njàngum xam-xamam jàng na ci borom xam-xami jamonoom yu wuute bokk na ci ñi ko jàngal sëriñ Hasan Bousso mi nga xam ne moo doonoon doomi jàmbaar ju mag ji di Cheikhu Mbacké Bousso waaye itam mu jàng na itam ci sëñ ma Lamine Diop Dagana bi mu nekkee Touba Kayel foofu sax ci daara jooju sax la sëñ Mourou laa jógee dem gànnaar génn ngir dem jàngi foofu génn dem gànnaar bi mu nekkee Touba Kayel ci daara jooju sëñ ma Lamine Diop Dagana di ko jàngal dafa am génn guddi rek mu génn dox ak tànkam ba ak si ngaabu mu génn dox ak tànkam ba ak si ngaabu xaar fi saxaar gi ba mu agsi mu dugg ci dem gànnaar wala motulee am njàngam xam ngeen ne abi Madiana naar boobu mu wàccoon ci moom guddi gu jot sëñ Mourou laa di buy naafila doomam yam fi nekk noonu dañ daan jóg di ko déglu di déglu alxuraan ji ba am njàngam noppee ba mu fay jógee ca la wax bayit yooyu mu waxoon ci moom kon yaakaar naa waxtu wi xat na xataay goo xam ne buñ ci bëggee profité waxtaan wi te temps bi mayuñu ko itam du tax mu sotti ndax wax dafa am lu mu laaj waaye su fekkee ne yu bari da ciy feeñ wax dëgg liñ ci man mooy tënk rek noo ngi sant ñëpp di siyaari ñëpp dañuy jàpp ne buñ jógoon it di wax it fàttali rek lañ ci jublu fàttali nag lim tegtale mooy mënoo wax mukk lu kenn mës ta wax fàttali moom buñ ko waxee mooy loo waxoon di ko waxaat wala lu kaneen waxoon nga koy waxaat loolu mooy fàttali waaye nag lu am njariñ la ndax yonent yi faqakadun lañ téeméeri junni lañ ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni te kenn ku ci wuteeg morom jëli muy wax amul kenn ku ci ne bi nga ñëwee la keneen doon wax ngay wax rek suñ borom it wax ne lu am njariñ la fa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin kon noo ngi santaat ñëpp noo ngi ñaan suñ borom ci barkeb sëriñ Touba mu yàggal fi sëñ Muntaxa noo ngi koy ñaan mu yàggal fi sëñ Mamor ba yéene ji ko waajuram bàyyee lépp mu mën ko àggale noo ngi jaajëfal mbokki talibé fi nekk yépp di leen sant ci jataay bii ak coono yi nga xam ne toggoo ngeen ko waaye moom sëriñ bi waxoon na ne anni laa udiu amala amilin minkum loolu nag day tegtale ne jëf mën naa sànkoo fu nekk waaye kamin boobee bañ ko bindalee ba indil ko loola la tontu ñu ko bind te ci ñaari fan wala ñetti fan lañ ko bindal waaye ba nu ñëwee dane leen jëf du sànkoo ci man kon nag sëñ Tuubaa rek moo mat a jëfal noo ngi ñaan li nu koy jëfal mu nangu ko te fulal nu ko ba li nu mën te jëf ko ak li nga xam ne mënuñu ko te yéene ko lépp mu fay nu ko ci barkeem jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.